aci jërëjëf mbokk internet yi seetaan Rap Info ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur kon niñ leen koy defalee ne leen pendant avant ak après jamono ji nag ñu ngi ci weeru koor wi tombé na ak làmb tëj làmb am problème ba gars yi arrêté ko biñ koy arrêté mu ngi waroon a nekk ci combat boo xam ne Prince moo ko waroon a bëre ak ki nga xam ne mooy Modou Anta ñu boole ci kalaaf bu am solo di Makan Mbeng le fils de Gaston Xaali Mbeng le king de l'arène ma di koy faral di ko woowee ne ko nit boo solee sa daalu bàyyi mu jot loo def dagan na sama xarit bi maa ngi lay ñaanal bu baax a baax di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bëggee Diarra Bousso borom Rap Info di bëgg képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel sët biñ naan Rap Info tey nag ñu dalal ndaanaan ci biir Géejawaay foog naa ku ne gis na ñaari sorties yi mu def biir arène nationale lamb nag nekk ci crise nekk ci ay jafe-jafe 3 combats yu mu def arène nationale combat bu ci nekk dañ doon wax tey mu dee mais bu ñëwee da ciy génn ak facilement en ma manière muy ndaanaan lamb war koo bàyyi xel ndax foog naa fii nawleem yegg si na fa war naa bokk ci course bi VIP yi war nañ koo may loxo comme niñ koy mayee ñëpp tey nag lamb nekk ci crise ak weeru koor wi Bougane maa ngi lay ziar. bismillaahi min seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñuy sante yàlla di julli si yéen di sant suñu ñaari waay di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw di baaloo àq si weeru koor wi di baal àq ñëpp di wax yàlla ñu si borom boole jéggal ñun ñëpp xaale ji te vraiment ñu ngi nekk si weeru njëgal waaw weeru yërmande waaw kon ñu ngi baalu ñëpp àq say baal ñëpp àq soxna Diarra Bousso di leen wax ne leen làmb facteur de développement la ndax tey lu ñu doon rek làmb moo ñu ko def kon tey bu yàlla suñu borom defee ñu bay suñu waar si làmb bañ toll fii ñuy dëkk ay micro di sant ak grâce làmb lañ koy sante quoi waaw di sant monde làmb ñëpp di sant ñëpp di bëggee ñëpp waaw di nuyu nag ñi nga xam ne tey fii laay defee émission bi muy kër Adina Thiam di sama mag di sama xarit waaw di sama wëlëre waaw di ko nuyu bu baax a baax Adina Thiam di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm vraiment fii lañ ndogoo soxnaam defal ñu ay ndog yu baax vraiment soxna Diarra Bousso waaw ñu gën koo xam si maam Diarra borom Poroxaan koo xam ne moom teraanga rek la xam vraiment defal nañu ay teraanga vraiment ndog yu neex kooku sa turandoo la yaakaar naa barki Demba Ndiaye def na fii màggalu Poroxaan gi nee naa ko fii ku fii màggal soxna Diarra Bousso da lay woo pare dog laa ñaan ona du ko may yaakaar naa ne moom dana demee neneen nu muy nii kon kooku ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm vraiment waaw muy jigéen goo xam ne jigéen ju man góor la waaw di sant ay xaritam waaw ay ñoom Faagey ay ñoom Maada Ndiaye waaw ay ñoom asukase ak yeneen xaritam consort la yi nga xam ne ñoo nekk si secteur bi waaw di ànd ak moom vraiment di ko sant bu baax a baax waaw di leen sant ñoom ñëpp di sant sama xarit sama doom nday comme ni ma koy waxee chaque jour sama staff ay ñoom Modou Café ay ñoom Mam Ndongo di leen sant bu baax a baax di sant waa marché Xelcom di yëpp di leen ziare di leen bëggee di sant nag waaw Pa Issa doomu ndeyu Adina Thiam kooku moom xam naa ne moom danañ dem fële dëkk ba jéem a liggéey ci waaw ndax vraiment am na yéene si man te gis na ne ñu may wax combat yoo xam ne faaw loxo yi ñoo mën naa mat ko quoi di ziare ñëpp di bëggee ñëpp di baal ñëpp ak tey baal ñëpp ak loolu laay nuyoo en attendant balaa dara xew Bougane lamb toll ci crise maanaam ñi naan état bëgg na ñi naan état bëggul tey ñu dem ba benn décret génn ginnaaw combat Ama Baldé Franc ñu teg ci une semaine décret génn arrêté lamb ci bi ñuy arrêté lamb ñu ngi jëm ci journée yu am solo ndax Makan moo waroon a tëgg dimanche ba sëñ Ama Dia moo waroon a ñëw mercredi Bamba Milano ñëw jeudi sëñ Modou Niang ñëw dimanche sëñ Modou Niang ñëw samedi Makan ñëw dimanche loolu lépp boo ko calculé presque mu ngi nekk ci 30 leaders yoo xam ne ñu waroon a bëri lañ ndax chaque combat 10 leaders yoo xam ne mu nekk 30 leaders yoo xam ne arrêté nañ leen ci ñu nekk ay ndaw nekk révélation ci lamb tey ñu arrêté leen ñu war a waajiwaat est-ce que li ñu naan état bi dañoo bëggul làmb wala ñun waa làmb ñoo war a defaraat suñu toogaay. waaw man duma juumu duma ne état bi bañu ñu làmb te réeroo amul ñàkk waxtaan ñoo am ndax jeunesse bi fi nekk fii nii di dund làmb ñoo fal état bi kon état wër ta bañ làmb mais nag état bi duma juumu juum nañu si liñ juum mooy bi problème amee mu am ay combat yoo xam ne une semaine après koor mënoon nañoo bàyyi journée yooyu jàll bu journée yi jàllee ba pare lu ñu waxtaanee ko ci 1 mois weeru koor
lu ñuy réglé waat am lu ñu déranger làmb ñu réglé waat ko lu ñu yar si xale si làmb ñu yar leen waxtaan si moo gën maam ni ñu yàqee journée yooyu noonu foo ko gis xam ne licence bi Makan mee nga yor doomu Gaston di ko nuyu au passage yorul licence bu ndaw tey moom bu nekkee promoteur bu ndaw si licence bu mag lay tëgg kon Gaston mee nga def na fi loo xam ne si làmb la doon king dala ren loo xam ne bu bésam ñëwee maanaam Sénégal war nañ koo delloo ñu ko soutenir ko ba bésam réussir total lu ñu def ñu dox koo def surtout nag yeneen xale yi nga xam ne ñoo nekk ñëw na dañuy dundal làmb tëgg seen journée yoo xam ne seen loxo jur seen ginnaaw moom nañ leen a bàyyi xel rek pour man ba làmb yooyu jàll après 1 mois bi nga xam ne weeru koor yi nga xam ne chaque weeru koor dañ doon aj làmb ba mu jeex lu ñu si déranger ñu waxtaanee ko bu ñu ko waxtaanee après gindee ko mën naa am même pas ñu koy aj ndax état bi moo juumut amuñ waruñoo am lenn lu ñuy xalaat si làmb ndaxte ku nekk yàgg nga dégg làmb facteur de développement la te yaakaar naa làmb li mu defar si ay ndaw muy man defar na ma defar saa morom defar keneen te nee naa la mbërëm làmb rek nga mën a gis mu toog mu génn ñu may ko visa mu tukki avec la manière commerçant bi nekk fi wala kenn nekk fii bëgg a génn réew mi doo mën a dem loolu mbërëm làmb loo ko dara defal làmb li mu defal bari na defar na ma defar saa morom defar kenn kon ñu xam ne làmb kon nañ ko valoriser xoolaat ñun li ñu yor mooy lan ndax tubaab yi vraiment nekk nañ loo xam ne tey buñ ko yoroon tey ñoom danañ xam ñoom li ñu yor mooy lan waaw mooy li ñu yor mooy sport bi ñu yor xam ko mu nekk ñun suñ maam sport principal boo xam ne ñun ñoo ko moomul suñu bopp jëggaani wuñ ko quoi est-ce que comprendre nga kon loolu ñun yaakaar naa ne war nañ ko war a mën a fonk gën xam valeur bi xam mooy kan loolu rek laa amoon ci làmb ci lu ñu wax ci loolu ba nga laajaan ma leneen daal mais buggaan ma gis même corona bi dañu arrêté làmb bàyyi nawetaan di daw kon dafay mel ni li gars yi doon wax day bëgg doon dëgg ndax nawetaan dañoo arrêté làmb ne làmb pour nit ñi jaxasoo ca nawetaan dañ doon gis soon yi di jouer ba ay nit di ci ñàkk seen bakkan barki dee mooy njaay gis nañ ñi nga xamante ne nii nawetaan lañ def fële ca fi nga xam ne mooy yëmbal ay nit génn ci àddina barki dee mooy njaay géejawaay marché boobu pour bu ma juumut am nañ ci suñu 4 car yoo xam ne yu Dakar dem dik booy laal nañ leen ca mosuñu gis làmb jeex ñu ne yàq nañ kaar wala làmb jeex ñu ne nit dee na mais foog naa yàlla bu ne lii day am nit mënu ci dara pourtant am na làmb ju gën a mag làmb Sokh ak Franc pourtant booy di ci stade bi la ko action bi dale mais arrêté wuñu woon làmb kon lan mooy problème mu état bii ñu nekk Bougane ak làmb fii ci Sénégal si suñu cosaan nga xam ne suñuy maam la woon du loo xam ne dañoo dem jàngi ji ko ci réew bi au contraire waa bitim réew ñoo ñëw jàng si suñu aada yóbbu seen réew kon est-ce que duñu war a delloo si waat suñu xel xam ne lii ñun ñoo ko moom. waaw maam jaar bu njëkkoon loolu amutoon maanaam ñun li ñu am xamuñu ko maanaam damay wax chaque jour que jëfe ne làmb li fi nekk di ko dundee moo ëpp fuuf li fi nekk di ko dundal sport boo gis si àdduna ak bu mu man di doon muy suñ sport muy sport tubaab yi bu la si nekk nga si gis day am ay moor mais du lu ñuy wane te man moor bi ma dégg sax keroog si làmb ji demewul si làmb ji làmb moo weex donc làmb moo weex donc maanaam ñu si wër te wax di si wax léegi ba maanaam làmb dem ba maanaam ki ko bañoon sax daf koy fësal làmb ki ko bañoon sax daf koy fësal ndaxte tey man du ma nekkee si làmb dund si làmb man lu ñaaw si làmb du ma ko génne lu rafet si làmb rek laa war a génne man loolu mooy sama avantage mais da ngay gis léegi ñoo xam ne dañuy nekk si làmb bu njëkkoon ay communicateur traditionnel ñoo fi nekkoon ay waxkat yoo xam ne yu rafet rek lañ doon wax ay sama papa Mansour Mbaye ay ñoom père Bekaay Mbaye ay ñoom père Khadim Samb géwél yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ay père Ngagne Diagne comprendre nga paa yooyu ñoo fi nekkoon alaaji Papa Dieng ñooñu ñoo fi nekkoon di wax si làmb lu baax di wax si lu rafet mais léegi nag ñooñu juguñ fi suñ jone tey de mais xale yi mujjee ñëw billaay wallaay da ngay dégg souvent ñaan dañoo yokk làmb kenn yokk si làmb dañuy wàññi làmb ndax wàññi gi ñuy wàññi làmb mooy làmb xam nañ ne soppe am na ñoo xam ne am nay noonu te espère boo gisee àdduna dana am ay noonu dana am ñu bëgg lii dana am ñu ko bañ am ñoo xam ne man xaw ma si football dara làmb laa xam am ñoo xam ne si football rek lañu xam xamuñ si làmb dara kon man yàlla suñu borom nattoo ma bëgg làmb xam làmb di dund si làmb danaa fexe ba làmb
ku ko laal danga ma laal. danaa fexe ba làmb bu ma si wax danaa si wax loo xam ne ku ma dégg xam ne kat lii may wax si làmb nii kat lii loolu am réalité la mais des fois comme ni ma koy waxee chaque jour suba nga gis site bu bees gannaaw suba nga gis tiktokeur bu bees suba nga gis waxkat bu communicateur traditionnel bu bees suba nga gis koo xam ne day ubbi comptam rek def live fam si làmb lay wax léegi ku bëgg si wax si làmb moo waral làmb amul sécurité làmb amutul porte maanaam fu la neex jaar dugg pour maanaam ku loolu pour ñu yàq làmb day yomb ndax état bi fi nekk nii maanaam comme wax naa la ko sànq ne la ñi leen fal démb lépp ay nitu làmb lañ kon ñoom yaakaar naa ne bu ñu yokkoon làmb waruñu koo wàññi te xam nañ ne Sénégal sport bi fi ëpp doole muy làmb la sport bi fi ëpp doole kon ñoom ñu ngi leen ñaan ñoom ñu gën ñoo jàppale suñu làmb gën ñoo investiral li ñu gën a soxla mooy ñu jéem ñoo démarcher yenn sponsors yi nga xam ne ñoo dawoon ñëwul ci làmb ñi di si làmb ba promoteur bi gis si boppam mbër bi gis si boppam mais des fois comme naa sànq nee la bay góol day bay baabul dundee des fois da ngay gis promoteur yu bees tàq wala promoteur nekk fii làmb am nga tëgg làmb keñe si mais doo sant promoteur bi dund si làmb mbër mi du dund promoteur bi dund si làmb ménagère bi di dund mbër mi du dund promoteur bi dund si làmb journaliste bi di dund communicateur traditionnel bi di dund mbër mi di si dund loolu day dem ba tey day maanaam day wàññi làmb lu bare maanaam nañ gën a jox mbëri seen gëdd jox leen seen valeur ndax làmb dafa metti tey da ngay gis koo xam ne ñaa la mbër rek moom ngay gis yàlla suñ borom def ko mu ñëw kër gi fekk ko baraak def ko baraak yëkkati ko étage ko teg leen si ay conditions yu baax koo xam ne yàlla na ma yàlla jégal si wax ji tekkuwul dara fee lay jaar tekkuwul seen kër dara du ndey du bàyyi mbër daanu mu xas ko wax ko wax ju ñaaw loolu mbër rek la ko yàlla na too gannaaw nag ñun la ko yàlla suñ borom na too ñun dañuy muñ te làmb ñun li mu defar moo ëpp li mu yàq Sénégal làmb bu doon Sénégal 100% la 95% yëpp làmb defar na leen da nga doon nekk si koñ nekk bandi làmb ñëw nga am doole mën a bëre dugg si làmb dem ba mu soppi la dootoo dund làmb nga nekk si koñ booy yi fa nekk dund affaire de banditisme nga sensibiliser leen ba booy seen même waa dellu si waat nga jàppale leen ba booy tegu ci tracé bu normal léegi nag loolu tey bu état tey jëlee bëgg a jël loolu teg ci loxoom léegi moom fu askanu Sénégal jëm fu jeunesse Sénégal jëm fan la population Sénégal ñëw kon loolu nañ ko waxtaanee ñu xam ne ñun mënuñoo dem sans ñun ñoom mënuñoo dem sans ñoom ndax état bi fi nekk tey maanaam jeunesse bi leen fi bàyyi te jeunesse bépp làmb la ñuy dund kon loolu nañ ko toog ñu waxtaanee ko xool li si yàqu ñu tegee ko nele li ñuy jëmale kanam ñu continuer ko làmb moom gëm naa ne état mu si dara xanaa nag état nag am na doole lool doole gi mu am mooy di si dugal loxoom croiser les bras te bu croiser les bras danaa métti si mën naa métti si làmb mais nag dañoo bëgg moom même moom bu ñu bayee suñu liberté tatouage maam mu dugal si loxoom def si dooleem jàppale ñu xam ne ay doomu réewam ñoo soxla te ku gis dëkk bi jamono yi xam ne dëkk bi dafa métti mais kenn mënut a wax mun ñoo wax mooy dañoo nekk si gouvernement bu bees am lu fi yàqu woon si ginnaaw lu bari ay 3 ans si ginnaaw lu baree yàqu fi ñoom ñu ñëwaat di nekkaat si maanaam rupture nekkaat ñu koy si rupture yi ñëw di defaraat kon nañ leen may temps rek ñu liggéey comprendre nga yàlla suñu borom defal leen jàmm loolu laa amul lu ma siy wax si loolu acca Bougane waaw damaa for ci wewu bëy ne sa combat daa taxaw dangaa dugg Bawol Ndiaye Tine daa génn ci kalaaf daan ci kenn daanu ci ñaar xaw ma daanu ci waaw di jël Ndiaye Tine ci yow nga génn ci dynamique bu am solo 3 combats arène nationale 3 sorties yëpp yàlla def la ci ndam combat bi daa taxaw wala taxawul ndax damaa for ci wewu bëy rek nga for yow waaw béy wee ma romb dong waaw combat boobu nag wax nañ si ba sori ndax vraiment Albara wax nañu si Baye Ndiaye waxtaan nañ si ak ñoom bañ laaj Ndiaye Tine mu bëgg naa te bëgg naa man ñu combat ndax combat boobu moo dugal si làmb te combat boobu la waa Sénégal war a xamee Bougane yow man Bougane c'est combat sama combat ak Ndiaye Tine la ma Sénégal ba war a nangulee ñoom ñëpp nangul ma ba léegi nangooguñ sama combat ak Ndiaye Tine boo gisee man ma bëgg ko du question Ndiaye Tine moo naa ne du ma bëree moom ndax damaa tegal sama ay victoire Ndiaye Tine jógee si ñaari défaite mu nekk rek champion mu koy nuyu au passage bi nuyu magam ñu am fu ñu jógee ku xam Ndiaye Tine xam ne Ndiaye Tine jàmbaar la di góor yàlla kon te làmb am fu mu toll kon man sama combat ak Ndiaye Tine moo nekk combat bi ma war a wane la ma Sénégal yi war a yëpp si biir sàpp nangul ma
ci sa combat beeg Ndiaye Tine. sama combat ak Ndiaye Tine combat yi ma jógee yëpp bonus la woon mais combat bi dëgg moo may dugal si lobi làmbo. kon ba tey ñëwagoo. non dëgguma dama ne la dafa am combat yoo xam ne. da lay boole. dafa am combat yoo xam ne maanaam par exemple nga war a dugg si buntu kër gi. te li nga soxla mi ngi si biir néeg bi. te boo duggee buntu entrée bi da nga ko ubbi nga dugg boo duggee da ngay ubbi appartement bi boo duggee automatiquement si biir néeg bi nga jëm. léegi nag combat Ndiaye Tine mooy buntu néeg bi nga xam ne moom laa war a ubbi nag daje xéwal yi si biir néeg bi. combat boobu nag moo may dugal si làmb moo war a may ñaan yàlla suñu borom rek waa Alburax nañ si gaaw. maanaam. nañ si gaaw la déggee. waaw combat bi dañuy dute. waaw wax nañ ba déggoo mais xam nga combat bu xaas dungut. du combat wax la rek mais combat ba des na lu bari mais jotuguma avance xaw ma nag Ndiaye Tine jot na avance xaw ma jotu avance moom leeruma man jotuguma avance mais nag maa ngi leen déglu buñ ma wooyee ba jox ma sama avance voilà boobaa nag ma mën a wax si Ndiaye Tine lu fees ab teen. mais yow fi mu toll nii Ndiaye Tine mu ngi préparé Bougane de xaw ma jot na xaalis xaw ma jotut yow ndeke kon pare go. non du man préparé wu ma Ndiaye Tine man làmb laay préparé. man sama carrière laay préparé man suuf bu ñu teggoon Ndiaye Tine tegal ma keneen ku gën a daan si Ndiaye Tine ma bëree ma am problème boobu mais dama ne la maanaam bala ma mën a wax lu fees ab teen si combat boobu faaw ma jot avance ba noppi. jotuguma avance boo jotee avance ne Ndiaye Tine nag dana doog a xam ne nag bi da doon yooru mais yem na. ndax jamono ji dama keroog Sarko mu ne bàyyiwu fi benn xale ñuy lim ba boole la ci. barki Demba Ndiaye neewoon naa leen Lutte TV neewoon naa leen yàlla xam na ne Sarko bu njëkkoon ci man bu mu duggee géej waaye bu njëkkoon ci man yàlla xam ne duggee naat kon ndax si jot Sa Thiès xam naa ne bi ma koy wax maam wax ji ma koy wax dama koy wax yi dañ ñaan dañoo jàpp ne maa sama ndogoo neex man ndogu ba pare di ko wax. wallaahi man mii loolu laa war a wax. wallaahi bu njëkk woon si man ba mu dugg géej waaye yàlla xam na ne lu yegg si Sa Thiès yàlla xam na ko ndax xam nga làmbu. Sarko ñi fi gën a tëla daan. non Sarko moo daan Ada Fass. waaw Sarko moo daan Niang bu Ndaw. waaw Sarko moo daan Gris Bordeaux. waaw. ba léegi bokkuma ak ñooñu nga lim bëree. waaw. te lekk na avance. déggoo ma waaw dama ne la. Zarko saaf bi may booy bu ma ko mayoon du jar yi tey du bëree Sa Thiès. maanaam kon danga koy teel a freiné mu dellu. dama ne la saaf bi may booy bu ma sa boole woon du bëree Sa Thiès man te Zarko ku ne am nga kii pour bëree ak moom. dama ko doon ñaan sax ndax ñun daan ñëpp da leen am ay sens. kenn rek ko si may sens muy Gris Bordeaux te dafa sa daan ay booy ba ñëw liggéey lu tax Gris Bordeaux war a bëree moom Gris Bordeaux bëree moom mu daan ko mais dama ne la booy yooyu mu jotoon na daan tegale leen daan Ada Fass daan Mbaye Guy gi daan Diène Kaïré daan Niang bu Ndaw ñëw daan kii wallaahi bu déparé woon si man foofu du bëreeg ñooñu ñëpp gis nga Mame Diarra man sama combat fii si Sadio bu leen yéewul yéen journaliste yi ndaw yi yéen journaliste yu ndaw yi den dootu leen yee ndax yéen ay journaliste yu ndaw ngeen. Bougane nag ba saa yoo wax ak ñun nag dinu tànn. non du loolu de maanaam du loolu de dafa bëri journaliste yoo xam ne dañoo nekk si làmb tey xamuñ sama valeur si làmb newoon naa leen si gannaaw ay 4 ans si gannaaw journaliste bu mujjee ñëw ay 4 ans 5 ans si gannaaw doo ma xam duñ xam sama capacité. ndax damaa toog ñeenti at bëriwuma 4 ans yi ma toog bëriwuma ñoom duñ ma xam moo waral bay bëri fii sa Sadio ñu bëri jox ko favori te gis ngeen bëree bu rëy bi ñu fa bëree loolu gën na arène nationale ñu yegg fa mbër arène nationale tuddoo arène nationale luñ bëree ñun ñaar lamb jooj moo nekkoon meilleur combat daaw di l'année meilleur combat di l'année combat boo xam ne xeex ba bëriwul bëreel boo xam ne teg gi weccal ba sew ñu bëree ba si am loo xam ne bëriwuñ ki si ay secondes ay minutes lañ ko bëree te minutes yi amul benn temps bu ñu taxaw benn 5 secondes lépp bëri la ba bëree ba jeex kon am na loo xam ne kon ñun lañuy jox suñu cër waaw kon loolu nga bëgg ne Sarko moom nga koy jox pour mu yeewu wallaahi yàlla xam na ne bu doon jamono ji Sarko mayoon na ma sens du bëree Sa Thiès wallaahi du may bëri Sa Thiès te nag mu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu ngi koy ñaan yàlla mu ngi may ay sansam dama jàpp ne sansam jeex na. fan la yem. si Sa Thiès la yem sansam non du loolu de xam nga maanaam des fois Zarko ñim daan ñëpp maanaam moytul ma mbër mu dem ba ñëw du neex a daan
boo yi fi mujjee fekk ñëpp tey la ñu nekk. Sa Thiès fekkee na démb fekkee na tey ndax ale ko xamoon na daanoon na. ki nga xam ne Zarko mu wër ko ndoom mu daan ko. est-ce que Zarko dina bàyyiwaat mu koy daan. kookan la noo bokkuñu ñoom ñaar dañoo bokkut. loolu leen moo leen maanaam làmb bu waxoon dëgg tey maanaam Sa Thiès instant bi bëri na titre roi des arènes Sa Thiès ñàkk combat sax moo ko booleeg Zarko. ok ñàkk combat ak combat bi mu perte diggante moom Eumeu Sène loolu moo ko booleeg Zarko mais Sa Thiès li ma xam si moom Zarko mënut a am lu toll ni tarafatal ay ni si moom te wax naa ko barki dem ba Tamba de kii li dinaa ko dinaa la ko waxaat tey nañ bëree ba pare. ñu doog a nangul Sa Thiès waaw ñu doog a nangul Sa Thiès waaw. ok kon tey su ma la déggee Sa Thiès bu avance bi doon taxawaalu tuuti yow foo fekk Zarko di nga ko ni puusal may ma jaar. Zarko nee naa ko neewoon naa ko ba mu mayoon sens fii doo fa yegg te wallaahi li may wax lu ma gëm la bëri na mbër yu ma gis ñuy may ay sens ay boy yàlla xam ne ku ci bés bi jëm may ma sens kon ñu xam ne man damaa soxla ndax xam tax damaa soxla mooy man damaa war a am si këru rafet yi war a am si oto yu rafet yi man dama see war a jot gi ma si war a jot mooy am na ay boy yu koy am te ñooñu xam naa ne tolluñ ma fii si bëree si sañ-sañan si doole macha allah amul fuñ ma si toll mais surtout ma ne des fois yaa fus dana yëpp jàmbaar fekk wërsëg moo koy waral des fois nit am wërsëg lool si benn mbir ñuy jàmbaar ji ñëw lool du si am sens mais après leneen moo koy indi mais nag loolu programme yàlla suñu borom la dëgg la loolu ñun du ñun yàlla suñu borom la mais man sens yi ñuy may booy yi bés bu ko ci mag maye dañ xam ne booy bi booy bu soxla la loolu xam naa ko. Bougane actualité Sénégal réew mi jaxasoo ci détail réew mi bi mu jaxasooyee ci détail ñu gis Pokola Baldé barki Dembo Ndiaye mu am jafe-jafe yoon teg ko loxo ba barki démb ñu defaree ko jeudi ki nga xamante ne nii moo di Niang Ballo jóge këram Cambérène war a dem Europe ci lamb ji nga xam ne Assis Baye Ndiaye moo ko tëgg ñoom ñu war fa daje ak ay nasaraan mu dem ba jël oto ba wàcc aéroport bay saafonte ki mbokkam pour jël vol pour dem ci enregistrement bi ñu dëpp ko mbër yi est-ce que jotul ñu defaat jàngat delloo si waat seen xel xam ne ñoom ñooy yaakaari réew mi ëllëg ci problème mu détail Niang Ballo Pokola Baldé. waaw di leen masaw gi leen masaw mooy kaso kenn yéenu ko kenn ndax mbër mënoo mbërëm mooy trésoram man mbër may kon sax muy wax rek danaa jox si mbër lu rafet ba de ko ñaanal jàmm kon maa ngi masaw Pokola di ko masaw Foyne di masaw njabootam li ko yoon toppee yàlla bu mu yàgg dara yoon teggi ko loxoom di ko ñaanal Niang Ballo mais nag ñu gën a defaraat seen toogin defaraat toogin mooy wax naa la ko sànq si biir wax ñanaa la mbër dafa am lu ko yàlla may dëgg la gis nga man maanaam nee nañ juddu bu rëy ndey ak baay mais fulla ak fayda borom man sama personnalité maa koy amal sama barki dem maa ngi koy wax Wassare Lamb ma ne leen lu ma doon làmb moo koy def mais làmb du tax kenn xeeb ma déedéet lu ma doon làmb moom koy def mais làmb du tax kenn xeeb ma li tax kenn du ma xeeb mooy du ma génne fii ñu ne Bougane ma génne fee ñu ne Bougane kon war naa xoolaat sama bopp même particulier man réew mi ma nekk lan laa fa représenté lan laa fa doon dëgg la damaa war a bokk si ñuy sensibiliser nit ñi si lu baax damaa war a bokk si ñuy convaincre nit ñi si lu baax dëgg la ndax bokk naa si ñooñu kenn moo too faa génnee déedéet tey étiquette bi ñu takkal président Ousmane Sonko takkal ko président Diomaye Faye man moom lañ may takkal man Bougane ok ndax ñoom li ñu représenté si réew mi man loolu laa représenté si réew mi dëgg la dañuy wax ñu leen déglu man bu may wax dañ may déglu comprendre nga kon ñoom buñ xamee li leen làmb defal Pokola am nañu ko jur si làmb waaw dëgg la gum leen doon jàmbaar dàqu leen a bëre ëpp leen doole ëpp leen aw fit mais nag yaa ëpp leen tur yàlla suñu borom moo ko defal tey bu ñu dugg nekk ñëw di bëree yàggul dara am ñoo xam ne daan nañ ko si barki Demba Ndiaye li muy fayeeku ñooy fayeekuñ ko kon loolu rek doon na sant yàlla ñu yéene ko di ko ñaanal carrière am bonne continuation mais ñuy bàyyi xel xam ne mbër Père Balla Gaye ndem si yàlla si maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom jéggal ko te xaari ñu àjjan doon wax ne mbër bu pattee doon tur mbër bu làggi doon tur mbër dëgg la kon boo nekkee mbër da nga war a sàmm sa carrière
maanaam sàmm sa bopp maanaam ba lu bëree lu ñu lay séen si lu ñaaw buñ la fa fekk buñ la si gis di leen masawu nag bu baax a baax man nag ni ko nit ñu déggee laa ko dégg ci réseaux sociaux yi rek di leen ñaanal di leen masawu di leen wax ne leen yàlla suñu borom teggi lee tuuma yooyu noonu boobu du yàgg dara moom ak Niang Ballo ñoo ñu sumay adversaire lañ war a mën a bëree ak ñoom Niang Ballo gis nga ni mu daanee naan defal barki de mooy Njaay gis nga yow Mame Diarra gis nga man du ma sama yow gis nga Pokola ni mu daane barki de mooy Njaay talfa gémer bi bugaan génne sa caaxaan yi nga nekk bu la Mame Diarra jox ndogu nga ndogu ba sa biir bi tollu nii nga jàkkaarloog man di feemu de xam nga barki dem dama kaa wax dama leen Niang Ballo ma bëree fii sa Sadio mu bëree ba pare sama combat moom lañ taxaw maa leen pare naa ñu daw jëlali mu ko Niang Ballo ñoo bokk ménagère assisé ñoom ñun ñaar tax xam na ne bu ko jaarale woon su moom na freiné ko nga freiné waat Niang Ballo wallaahi bi daal dynamique bi Niang Ballo non ñooñu bokk moom nga Mame Diarra ñëw ci bëree ñun dama leen ëpp capacité bëree